salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy tey suñu tutoriel dañoo bëgg a def page 2 bi moo nekk à propos moo nekk nii léegi pour ñu def ko dañuy ñëwaat fii léegi dañuy wut lien buy dem ci page 2 ba pare fii nii parce que page 2 amaguñ ko dañuy ñëw include bu ñu ñëwee include cliquer bës nouveau def lan bindee ko about point html defaat beneen page bi beneen page bi lan la sax contact point html ok léegi page about moo nekk nii amul dara comme pour gagner du temps dañuy sélectionner li nekk fii yëpp daal koy copier muy copier dañuy ñëw ci page about bi daal ko fi coller mais soxla wuñ lépp par exemple li commencé ci suuf footer bi daal lañ ko ci bàyyi parce que footer page yëpp lay nekk ak barre navigation bi tam lañ ko ci bàyyi parce que page yëpp da koy am lu tax nag ñu koy def nii mooy fii amuñ dara dynamique quoi parce que amaguñ beneen langage côté serveur lu ci mel ne PHP wala Python wala Java looloo tax ok léegi ñu def nii léegi ma wan leen lu ci nekk ci page 2 ba pare balaa ñoo continuer voilà boo defee nii xam nga lien boobu bësee à propos dem parce que amagul lien léegi ñu def lien yi fii en page d'accueil bi ci navigation bi lañuy ñëw ci barre navigation moo nekk fii nii ok bu dee fii nii première bi moo nekk index point html parce que moo ma nekk page d'accueil bi parce que amaguñ benn langage côté serveur léegi bu ñu paree index page beneen bi about la mais about boo gisee dafa am chemin bu mu nekk léegi chemin bi moo nekk lan mooy dossier include da ngay ñëw dossier include nga bës gis nga indil na ma ko nii boo juumoon nag def fii 2 points wala dara du la ko indil bu dee contact tamit la même chose ngay def da ngay dem dossier include def nii wàcc contact point html léegi ñu xool ba xam ñëw na wala ñëwul voilà léegi bu ñu cliquer about gis nga da lay indil page about gis nga amagul dara boo cliquer tamit contact da lay indil page contact amagul dara voilà léegi mën ngeen laaj question lu tax léegi fee barre navigation yi ñu defar ko ak fii defaruñ ko léegi ñu bës F12 xool balaa ñoo dem fële di ko leeral moo wax leen wan leen lu am solo fii voilà gis ngeen fi mu def fii x bi nii voilà mun na lan boo xoolee include css style point css mu ni css bi gisu ko voilà léegi nag pour nga régler problème boobu ci page about bi bu ne css mi ngi nii man style mais ñoom ñaar bokkuñ dossier bu nekk ma wan la nga xool gis nga dossier include amul style css fan la nekk boo génnee dossier include léegi da ngay def nii da ngay def 2 points arrière voilà cliquer léegi ñu xool ba xam day defaat même erreur wala dina erreur bi voilà léegi gistoo erreur bi fii loolu moo taxoon léegi about à propos lan lañ fi am fii sax ñu xool fii lañu am benn nous sommes une nangam une agence kii léegi ñu ñëw def loolu voilà anam sax ok c'est ici la fii la voilà léegi premièrement mën nañ def bi par exemple benn H1 bàyyi ma def lorem ipsum parce que du ma am temps pour bind nous sommes une agence wala ni 10 c'est bon ou bien 10 wala 8 c'est bon ok 8 bi baax na léegi bu ñëwee fii dañuy soxla tamit benn par exemple mën nañ def hashtag comme ñu def nous sommes sur par exemple ñu ngi ci Facebook beeg yooyu affaire yoon nous sommes sur ok Facebook affaire yooyu noonu réseaux sociaux léegi bu ñu paree foofu soxla nañ tamit benn paragraphe ñu tuddee paragraphe bi about léegi fii dañu soxla am suñu page Facebook ñu def ni Facebook ñu def benn A léegi man sama Facebook lan la fb.com la mst point 1155 li mu nekk sama Facebook bu neex nga def https voilà pour mu gën a wóor ok def www point ok léegi boo paree loolu nga def fii sa Facebook mën nga def noowu Facebook lan la parce que jàngoon ngeen lien yi ak naka lañ koy defee buñ paree loolu damay def benn BR maanaam pour mu dem ci beneen ligne bi léegi pare naa ci loolu léegi kii bi nii dama kaa soxla dama koy copier parce que dama soxla Twitter dama soxla tamit par exemple Instagram ma def nii def bii nii Twitter léegi da ngay ñëw rek nga def sa Twitter fii parce que du ma am
temps bi di bindaat affaire nag Twitter laa def fii rek def Instagram pour wan leen Instagram c'est cool hein. léegi ñu xool ba xam lu muy joxe voilà gis ngeen mu nekk nii defal nañ lépp bu la neexee tamit couleur kii bi mën nga ko changer léegi ñun ci loolu lañ bëgg ñëw ñu daal di changer couleur bi def ko beneen couleur boo xamante ni moom lañ soxlaa suñu bopp moom ñoo ko tànnal suñu bopp parce que boo gisee couleur par défaut bi couleur verte la ko def voilà léegi pour ñu daal koy changer mën nañ ñëw fii ci suuf anam sax CSS style.css ñu commentaire fii it's so cool à propos moo nekk nii à propos mën nañu def par exemple about waaw foo nga def point about mooy texte bi mën nga def couleur bi couleur lu la neex bul neex nga def par exemple couleur ban couleur fii noir c'est bon wala ñu xooloon noir voilà ñëw na léegi lépp c'est réglé ok léegi li moo nekkoon non du fii de waa juum ok fii la voilà lorem ipsum bay nekk nii nous sommes sur les couleurs moo nekk nii noir la léegi mën nañ ko changer def ko blanche waaye yow muy indi li kenn xamul léegi ñu xool boo xam changé na wala changé wul ok léegi changement mu ngi nii bu la neexee tamit mën nga yokk font bi léegi nga def font size 20px c'est bon bu la neexee nga wàññi ko ok moo nekk nii gis nga voilà léegi pare nañ ci page bi mu des suñu page contact léegi boo ñëwee fii nii ci page contact fii comme fii nii gis nga nii la mel da ngay def fii nii benn table comme liñ jàng lépp moom la ñuy bëgg a appliquer fii léegi loolu nag kañ lañ koy def ci tutoriel bii di ñëw mbokk yi doon seen Xarala Academy fii lañu jëm ak yéen ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci